gannaaw ba ñu seetloo ne ay at a ngi nii lu tolloog ñeenti dëkk yu nekkee ci commune bu Missirah ci département bu Mbacké ñu ngi dund gu déegën te dara waralu ko dudul ñàkkum ndox tey jii jàpp nañu ne mën nañoo noyyiwaat du nguur a fa jaar nag Serigne Abdourahmane Mbacké moo leen defaral ay borne fontaine ba ndox mi tàmbalee wala ngaan fii dañ daa roote ji Touba roote nañ Mesere roote nañ Daaru Karim maanaam fas ak mbaam yi sonn nañ lépp sonn nañ loolu nag wax dëgg yàlla ak cant lañ ko ne goo xam ne moom am na tàmbali waa amatuñu moom kay. ñu gis mu def 4 kilomètres ci ndox ci xaalisam président Macky Sall war na koo gis lii moom la waroon waaye bu ko defee mel na ne jëmmam la ko defal. root nañ ba sonn suñu gone sonn nañ suñu jur sonn nañ te loolu lépp dikk na faj ko bi mu ko fajee xol yëpp naat nañ. njàngum xale yi gis nañu ne lu sooxe la ci ñeenti dëkk yi nekkee ci commune bu Missirah li ni mel moo tax Serigne Abdourahmane Mbacké taxaw fi ab daara mu di lu askan wi rafetlu bu baax. mboolem dëkk yi wër dëkk bi seeni gone ngi fi soo xoolee gone fi jàng mën nañ téeméeri gone ak juróom fukk kon loolu lu rëy la ci ñun. li ñu gënoon a soxla daal ci la bokk yaakaar naa Mamouri mi ngi tolloog biñ ko mujjee xayma ci téeméer ak juróom fukk ak juróom benn. gannaaw ba mu defee ay jéego jëmali ci askan wi Serigne Abdourahmane Mbacké ne jot na état du Sénégal moom itam def li ko war ndax askan wi nekkee ci commune bu Missirah sonn nañ ba ci lool te amut lenn luñ mën a duut baaraam ne nguur a leen ko defal. di ko wax président de la République di ko wax ne ko. nit ñi sonn nañ lool rawatina kaw gi. courant baa ngi nii matut dëkk bi toll nii def ci ñeenti bato du yoon. war na amit aw yoon poste de santé boobu incha allah it xañ na ñoom sax dañoo kii rek waaye bokk na ci li ma bëgg a song. bi muy jeexal ay kàddoom Serigne Abdourahmane Mbacké ne mu ngi ñaan président de la république Macky Sall ak ñoñom ci nu mu gën a gaawee ñu ubbi hôpital Cheikhul Khadim bi nekk ci Touba ndax askan bi mën cee jariñoo fi mu nekk nii sonn nañu lool feebar faju ci commune bu Missirah rawatina ci ñeenti dëkk yi ñu nekk jéggi siraat la.